jafe-jafe yi ba léegi rateeguñu benn échéance suñu bor fayuñu ko te teewul ñi ngi fay salaire ñi ngi doxal administration bi renégocier nañu lu bëree bëri ci loo xam ne alal réew mu ñu yàqoon la fexe nañu ba waxtaan ak liggéeykat yi ba am pacte de stabilité daal di apaiser climat social bi ak yeneen réussir nañ fi ay campagne agricole réussite bu mucc ay la cay sooxe kay ci commercialisation bi la te ci ay ministre am la moom ndax gouvernement bi ñu jógee dafa doon sooxe yépp ci ay ministre am la mais jógewul ci ministre Pastef ma ne ko kon ñun am nañu bilan bu baax bu fi yemoon sax sénégalais xam nañ ni liggéey nañu ba pare nekk ñun ci jubal ak jubbanti loolu kenn duñu ko weddil kon ñun am nañu bilan bu ñu naree continuer te gis ni bifurcation am na il faut ñu toog waxtaan ci yenn anam la ñuy continuer te bu ñu xasee ba dugg nag ñun ñooy andi la caution morale et la caution politique parce que ñi nga àndal yépp amul ku ci am envergure politique boo xam ne moom mun na doon la caution politique kon ñun ñoo koy andi bu doxee ñu ne wiiw Diomaye bu doxul ñu ne Sonko Pastef la loolu mooy réalité bi fii Sénégal kon liñ naan booy dee ci àll na la gaynde rey suñ ci naree taq rib faaw rek ñu xam ci yan anam la ñuy doxee mu am continuité nag ak prolongement ba assemblée nationale ñu wax ko loolu ma ne ko léegi dama bëgg nga wax ma lan nga ñu proposé mu ne foofu di tourner à rond wax ma ne ko léegi man dinaa la yombalal mbiri parce que munoo ma ne Pastef yomboon na nga ne Pastef je vous propose tel ministre tel nombre de ministère bi ministère bi la mais li ma jàpp mooy ñi nga njëkk a woo di leen doon consulter 7 la ñu woon li ma jàpp mooy 7 nga bëggoon jox Pastef ci la may doog a ne waaw loolu na ma ne ko léegi ñun ñooy yenu mbir mi ñooy doon caution politique bi ñooy couvrir à l'Assemblée nationale te su bu tàngee ba tàng yow doo wax de sa allié du wax de Ousmane Sonko mooy génn ne lii la Sénégalais yi mën koo dégg nga bëgg a def gouvernement 30 ministères ne da ngay jël 7 rek jox ko Pastef ñun dañoo génn ci gouvernement boo xam ne 20 ministères la ñu yoroon sur 31 20 ministères plus la primature parce que loolu mooy jaadu loolu gëw ma ni mën na nekk parce que yow li nga bëgg mooy li ma wax keroog assemblée c'est de faire du Pastef sans Pastef Pastef faire valoir lay doon coloration Pastef nga bëgg bu ko defee lu am ñu ne Pastef est solidairement responsable mais bëggoo Pastef dëgg-dëgg ci mbir mi kon ñun loolu duñ ko mën ba ci ministère d'État yi mu ne moom da ko bëgg a jox ay technocrate ñoo xam ne nekkuñu ci politique ministère de souveraineté yi muy justice forces armées affaires étrangères intérieur ak finance mu ne da ko bëgg a jox ñoo xam ne amuñu benn coloration politique bu ko defee dina dalal ñëpp et cetera pourtant ki mu yóbbu forces armées de politique lay def suba bu ngoon jot ci li ma xam donc ma ne ko lii gëw ma ni d'abord sur le fond d'accord ñu ci lu bëri li nga wax ci bor bi leerul li nga wax ci njëg gi leerul te xam naa ni daf ma ko doon naxee pour ñu dugg rek waaye bu ñu duggoon ba toog mun nañu ne restructuration lay def wala la lay def ma ne ko li nga wax ci yii yëpp wóoru leerul justice bi d'accord ñu ci du tout nga boole ci nag nag ñu bëgg a dugalee ci nguur gi arrangé wuñu kon daal jàpp naan duñu mën a déggoo waaye comme dama ko séq ak ay nit dinaa dem ma waxtaan ak ñoom après je te reviens ci laa dellu si ma waxtaan ak ministre yi fi nekk ñoom ñëpp dëppoo ni loolu xel xalaatu ko waaye problème bi gën a am parce que dafa ne ma ne ko looy reprocher ministre yi ñi nga xam ne jàpp nga ni waruñoo continuer
mu ne dañoo manqué loyauté ma ne ko lan mooy loyauté bi mu ne way ministre mënul nekk fii di siéger bu génnee ne Sonko 2029 loolu mënul nekk. ma ne ko léegi comme si je comprends bien ay ministre Pastef bu ñu duggoon tey muut mbaa mott lay doon c'est-à-dire ministre Pastef bu dugg amatul droit wax ni moom Pastef la bokk, amatul droit dem meetingu Pastef, amatul droit ne man Sonko laa bëgg, Sonko laa faral. mu ne ma waaw ma ne ko te ministre yi ànd ak yow am nañ sañ-sañ ne Diomaye 2029 am nañ ne sañ-sañ ni Diomaye laa bëgg. ma ne ko sëñ bi yow lan moo la dal ci diggante bi parce que problème am na. yii yëpp daal boo ko tënkee bi ma ñëwee rendre compte mboolem seen ñi ma ko seqal jàpp ni xalaatuñu sax naan ñu ngi dugg ci gouvernement ci anam yooyu parce que ñun ñoo yenu toute la comptabilité de la seconde partie de ce bilan te fekk ñun suñu loxo new ci mooy amuñu benn poids ci décision yi ñuy jël benn poids. loolee moo andi décision Pastef gannaaw bi ma waxtaanee ak ñi ma war a waxtaanee yëpp ci parti bi démb ma def annonce bi ne Pastef du dugg ci gouvernement bi fekk woo naa ko ba noppi ne ko président gannaaw bi ñu waxtaanee Pastef li ñu jàpp mooy mënuñoo dugg ci gouvernement bi ñu ngi lay bàyyi nga yeggali sa gouvernement. xam naa nag gouvernement bi moom li presse bi naan accouchement douloureux weesoon na loolu. parce que démb ba 19h ña ngay woo fu ne woo nañu ay ministre woo nañu ay maire woo nañu façon nit bu nekk ci waa parti bi naan leen président moo la soxla dañ laa bëgg a consulter pour def le ministre. maa ngi doog a gis Sénégal ñu xëy di wër ay ministre bu guddi mënuñu ko am. mu jurit gouvernement boo xam ne gouvernement bu amul benn assise politique la. fii historiquement PS jiite na réew mi 40 ans 20 ans yi Senghor def ak 20 ans yi Abdou Diouf def yépp appareil politique bu am doole moo ne woon cëslaay bi muy PS. Abdoulaye Wade jiite 12 ans appareil politique bi am doole bi moo ne woon PDS ay alliés nekk ci. président Macky Sall jiite 12 ans appareil politique bi am doole mooy woon appareil alliés yi nekk ci. tey am nañu gouvernement boo xam ne amul assise politique munoo ne lii mooy assise politique am. amul benn parti boo xam ne tey ci parti yu am doole yi la boo xam ne mi ngi accompagner gouvernement bi. la ñu yor tuddee ko coalition ñëpp xam nañ ni dara newu fa. ñu moo tax ñu ut lay naan gouvernement de technocrate fii ku fi dul technocrate. nun dañu nekk technocrate ba pare choisir de faire la politique ña fa ne ñu ñu wane technocrate ñoo bokk école yu ñu génnee ñàkk pexe moo tax ñu naan gouvernement de technocrate fii li fi nekk yëpp technocrate la ñii ñëpp technocrate lañu. kon bu ñu gëlëmal nit ñi naan gouvernement de technocrate dañoo amul base politique moo tax ñu nekk gouvernement de technocrate. léegi nag dinañu wëri base politique. ku wàcc sa ànd dinañu wëri waa opposition bi ñu doon lamsal ay bët ak pour ñu ñëw ku dem ba bëgg a cëpp ni si kii dafa maa nar a sànq lii dafa mel ni fi mu jëm kenn xamu ko moo tax ñu bëri teewaat seen bopp. gouvernement bu amul assise politique. premier ministre bi keroog bi ñu defee passation par dañ toog foofu ma ne ko waa léegi yéen yow doo politique xamoo sax nu ñuy politique. ki la tabb def le premier ministre moom dañ koo joxoñ waaye poids politique am diisut ma ngay góorgóorlu nag di wut fu muy jokkee. léegi yéen amatu leen fusible bu dëkk bi jaxasoo kan ci yéen mooy taxaw ci kanamu sénégalais yi wax man bëgg naa ko xam. lii danger la cim réew.
parce que àdduna ba mu daj appareil politique machine politique mooy doxal mooy téye réew mais moom moo def choix boobu moo def option boobu Pastef def na li mu war a def yépp talal ko loxo def na li mu def yi war a def yépp jaar ak moom fi mu jaar ak moom nangul nañ ko loo xam ne ku ñu xamul sax da nga naan ñii dañoo nakk fulla ñépp mun nañ ko seede fii waaye loolu bëgg réew mi rek moo taxoon ñu def ko c'est pas du ñàkk fulla. On est obligé de constater qu'il a fait ce choix et c'est son choix mu des nag naka lay gouverner sans assise politique sans majorité parlementaire su ñuy wër dinañ wër ba sonn amoo ñetti maire annoncé woon ngeen 300 waaye keroog meeting Mbour bi gis nañ ni dara new fi. Comment tu peux gouverner un pays dans ces conditions? Gouverner un pays c'est pas s'enfermer au palais ay nit wër la soi-disant technocrate naan la defal lii bul def lii signal lii c'est pas ça gouverner un pays. Il y a l'aspect sociologique, la base sociologique sur tout le territoire national, commune par commune, village par village, etc. loolu mooy permettre nit am li mu war a soxla pour gouverner. ma bëggoon nag balaa may continuer jaajëfal féliciter encourager remercier ces dignes hommes et ces dignes femmes de gouvernement. dama wax keroog assemblée El Malick ne ko lu waay yàqoon defar nga ko waaye yéen li ngeen def it yéen dañu ressusciter au Sénégal des valeurs yoo xam ne moom lañu suñuy maam bàyyi dignité xam sa bopp loyauté am fierté ci li ngay def am gëm-gëm loolu moo andi turu Pastef pas-pas la moo tax ñun ni ñuy politiquer bokkul Pastef pas-pas la pas-pas mooy lu ñuy fas ba mu dëgër lu ñu gëm dañ koo fas ba mu dëgër dugal suñuy xol ñi fi nekk ñépp bu ñu amoon lu leen gënal dañuy nekkaat ci gouvernement di liggéey pas pour les avantages mais parce que kenn ku nekk sumboon nga liggéey boo xam ne commencé woon nga yàkkaleen li waaye bu ñu leen bàyyi woon mu yegg dina baax trop ci Sénégal ñi fi nekk ñépp kenn ku ne su amoon sañ-sañ dëgg ak mën-mën lu bokkul ak situation bi ni mu demee day dem continuer liggéey ñu ci bëri pare woon nañ pour def ko sans salaire parce que suñu leen waxee li ñuy fay ministre fii du ngeen ko gëm mais ils ont fait le choix de rester dignes de rester sur la ligne du parti te nag loolu mooy Pastef parce que xale yi nekk ci mbedd mi di jaay carte di jaay bracelet di massifier waruñu ñoo gën a gore te yoruñu benn responsabilité fay ñu leen salaire yu mel nii mooy permettre ñu dellu si wane ni ñu ñëpp ñoo bokk valeurs yi te valeurs yi bougé wul maître ña dem nag ma leeral ko parce que gis naa ñuy essayer indi confusion naan y a des ministres de Pastef qui ont siégé benn ministre Pastef siégé wul ku fa toog sa bopp nga fa toogal toogaloo fa Pastef de ku fa toog sa bopp nga fa toogal te Pastef dafa am ay procédure dinañ ci jaar ba traiter seen cas ñoom ñëpp ba traiter seen cas waaye amul kenn koo xam ne Pastef nga fa toogal seeni ministre bopp lañu Pastef à 0 ministre dans ce gouvernement mu wax ko mu leer amuñu ko fa la suite nag mooy naka la ñu war a doxalee mbir yi Pastef est un parti responsable le premier parti de ce pays Pastef bu bëggee bloquer réew mi mun na bloquer ci anam yu légal laa wax nag bu ko bëggee mën na ko waaye ñun loolu taxu ñoo jóg Sénégalais yi soxlawuñu loolu réew mi métti na parce que ndono bi déjà moo diis ñun waroon nañu tal leneen lu dul
tout le temps matin midi soir ay combine politique président dama ko ne keroog bi ñu la falee nga commencé say combine politique parce que dugal nañ sa bopp deuxième mandat te yow li la joxoon premier mandat mun na la jox deuxième mandat te wax naa la ko ci kanamu seede li la jox premier mandat boo mandu woon tuuti te tey moo lay jox deuxième mandat wax naa ko ci kanamu seede ñii ñëpp toog lu fi jar paraxe jublu nañu jublu ci liggéey bi bu ñu dugal Sénégalais yi encore ci coowul politique matin midi soir des histoires de coalition yëpp teg ko fële ñun ñëpp ay gone lañ on a le temps de voir venir président dem naa ba yegg ci ne ko moom dafa ne waxuñu wantewuñu dara Cap Manuel ngeen baal ma je suis obligé de clarifier te wax naa ko démb mu dégg bu ñu demee ba affaire bi décanté wu man leen andil leen ma ko sama néeg jamono jooju yëkkati woon mbàngam di ma jaay président de jamono jooju su ma ko corné woon sax mu daw may leen andil leen ma ko sama néeg ñu andil ma ko mu ñëw sama néeg yor carnet ma wax ak moom ne ko yàlla def na li mu war a def proposé nañ ma ba sonn ma d'accord pour ñu reporter élection yi ma lànk ba tëdd ci suuf ndax su ma ko nangoo gëw ma yàlla moo bindoon ni 2024 Sonko du doon candidat bu ma ko doonee su ma demoon ba nekk koy du baax ci man kon man bi weesu naa loolu yàlla def na yow laa désigné suñu doxee dinañu génn fii ci kàttanu yàlla mu ne ma non duñu bàyyi ñu génn ma ne ko dinañu génn dinañu campagne incha allah dinañu gagné dinañu def un bon mandat liggéey waaye bu ñu eggee 2029 nañu delloo mbir mi fu mu waroon delloo parce que légitimité dafa am solo ci politique ma ne ko lii laa waxante yow billaahi wallaahi watallaahi li may wax bu amul yàlla bu ma xeeñtu àjjana ma wax ko loolu lim ma ci tegal mooy de toute façon mandat bi néew ma waaw néew ma déet waaye daf ma ne de toute façon mandat bi ce sera le mandat des réformes difficiles mun naa ko jël sur moi comme ça après yow nga am boulevard démb fàttalewaat naa ko ci bureau ma ne ko li ma waxanteeg yow nii dinaa fexe ba ñu andil ma Birame Souleye ak El Malick ak Abbas ñu fekke ko parce que dama bëgg seede mu ne ma sama diggante yow jarul seede su ma la naree wor ci politique ma bàyyi ndax dinaa ci seet Ousmane mii ma la tudde noonu la demee te lii waxaat naa ko le 10 juillet pare le 8 juillet dama def sama première déclaration King Fahd mu andi coow gu bëri boobu xam naa lu kenn xamul ñi ñëpp sax mere woon nañ ma ci fekk man gis naa liñ doon togg ci suuf mu ànd ak nitam yooyu loolu taxoon ma def sama déclaration le 14 juillet ñii jël initiative Amadou Chérif Diouf mu nga fa woon Ayib Daffé Alioune Sall Birame Souleye bëri woon nañu ñoom Ngagne Demba ñoom El Malick ñu ñëw toog